sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan. seytaan rajim bismillaahi rahmaani rahim. waaw duggaat nañ ci waxtaan wi nga xam ne ni Daaru Bakhoum TV moo ko doon jël si tey jii ci dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Bakhoum. waaw feenu jóge nag mooy barab ba nga xam ne ni mooy newe jàkka yi ñu daan wax nga xam ne moom la ñu sëñ Mor Faasa tànnalan ñu daan fa jullee ji it jël nañ leen fa war a jël lépp ci julli gi sëñ Mbàkke Tàmb du mooy imam bi sëñ Makan Mbay mi nga xam ne ni mooy naay bi ne ci jàkka ji it daanaka kàddu yi nga xam ne ni war nañ ko faa yëkkati yëpp yëkkati nañ ko fa ak sëriñ su baax si. waaye daje nag bu ñu nee Daaru Bakhoum TV te Daaru Bakhoum TV mën a yeggal sunu kaddu fu nekk foo xam ne ñu ngi ni dégg te wax dëgg yàlla am nañ yéene gis nu mbaa ñu teg nu bët mën na leen a won loo xam ne ni buñ gisee dëkk bi xam ne fii dëkkub lislaam rek la xam ne fii nit lislaam rek a fi nekk fii doomi soxna rek a fi nekk ak kilifa yu baax yi ñoo fi nekk moo tax ñu leen koy jottali waale di wan ni taalibe sëriñ saa ngi nii waaye taalibe yaa ngi nii waaw li ñu ni maanaam njanaaw ak i dongam yàlla suñu borom daf leen a boole waaw kon bisimilah ñu jot ci ndigalu sëriñ bi bisimilah alaaji maa nga ak si fii ñu jot li ndigalu sëriñ bi bisimilah. salaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ginnaaw bu ñu sant te yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi sant mbooleem jullit yëpp debalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq. man nag sëñ bi taal bi laay sant te ba nga ñaanal leen ndax liñ naa sëmi naa wattax naa saa bu ñu déggee topp nañu saa bu ma leen ne sëñ bi ne nangam la ca war kenn ku nekk fu nga feet di nga ko def ñi feeti ci yow dina def la ñu war ñi feet sëñ Xaadim def la ñu war te defe naa dëgg sa diggante ak sëñ Xaadim la si nag amono la ndax yéen a bokk sëñ Modou Bakhoum sëñ Modou lañ daan fekk fii tey ñu fekk la fi mel ne kon sëñ Modou Bakhoum demul ndax yéen a ngi fi kon nag ñaanal ma taalibe yi ba xol yi gën a tàppe wër su gën a yaatu ndax ñu set nañu yàlla baax a baax ndax benn taalibe Daaru Bakhoum boo fekk mu xuloog moom mbaa mu waranteeg morom ma déedéet nit mënu ci téye kenn kii taalibe sëñ la kii taalibe sëñ Xaadim ñu ñëpp benn lañu bu jëf jotee nag kenn ku nekk jëfal ka nga war a jëfal ñu dellu àndaat loolu la yàlla na yàgg sax te ànd ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mu mel ni sax mën nañoo gàttal kàddu yi ndax day loo xam ne du mën na ñàkk rek waaye mbir la moo xam ne bis bi dañ cee war a santaat yàlla liñ ciy santaate yàlla nag mooy suñ borom bu la tegee ci kanam mbooloo dafa am côté boo xam da nga leen koy wax ñu xam ko suñ borom nattu bi mu nattu woon doomu aadama ñu war koo tëbaskee mas naa koo tooñee fii sëñ Modou ni ko xanaa bu ñu doon tëbaskee nit de boo mu sens sa tëbaski gi bu agsee da nga séentu sa doom te du ñëw te loolu yaakaar naa dana bari kër yu mu am warmaal gu suñ borom warmaal doomu aadama nag bani inna allaha binaasi la raufun rahimun yàlla ku am ak ñeewantu ci nit ñi la tayit ku leen yërëm la loolu nañ ko gëm ba yowmal xiyaam yàlla du mas a deñ dinu gërëm dinu yërëm dinu ñeewant kon nan ñeewant suñ bopp sëñ Ibra nag lii mu wax nii ci sama digg ak sëñ Xaadim naa ci jottali kàddu yu néew fii am na ñetti tabaski ba ñeent maam bàcc tàmba du waroon naa toog fii ci jataay bi du ma fenal ku yàlla bind waxuma la ak sëñ Modou Bakhoum benn yoon bi ca niim gee lañ toog keroog lay watlu sëñ Mbàkke mii mu ne Xaadim mu ne ko Bakhoum mu ne ko tey ji laa bëgg a wax loo xam ne damaa bëgg ngeen dégg ko yéen ñi rakk sëñ laat mii su ma doon digal moom laay digal moom nag su ma noppee moo xam lu mu leen digal yéen waaye lu may digle moom laa koy digal yoon wii nag moom day yoonu nangu ak yoonu toppe sëñ Tuubaa du caagee nu ni da ngay bari at rek mu daal di jël xalifa gi teg ko ci sa loxo suñ borom fekk na koo xam ne moo gën a néew ay at mu ray mag yëpp ba mu des ca menn moom mu teg xalifa gi ci loxo li may nettali nii dinaa ci def misaal ci sëñ Mamour Toubatul sëñ Muxtaar Jinne ko mag sëñ Muxtaar Jinne daa xëy yaayam jóg ndékki ba pare dem kenn xamul fu mu nekk ba tey sëñ Mamour Toubatul mi siiw gim siiw ak lépp jàpp na ni mooy xalifa bu waajuram mais déedéet sëñ Muxtaar Jinne mooy xalifa bi waaye sëñ Muxtaar Jinne day taxaw ni xalifa li muy baax tikki daraa ko gën ab xalifa bu fekkee toog na te amuti taalu bi amul ñu ko liggéeyal ala kulli xaal ci àll ba rek ngooy seen day liggéey sëñ Mor nag neewoon na yéen sëriñ su ndaw si kaay leen ma jàngaleen àdduna nee ñu ne ko noonu koy jàngale mu ni damaa bëgg ngeen jàng liggéey ba mokkal ko
su ngeen ko mokkalee su ngeen gisee ku leen liggéeyal ngeen toog ca kere ndax loolu Sëñ Tuubaa ko def su ngeen gisul ku leen liggéeyal ngeen dem liggéeyi ca tool ya te xam ne ku liggéeyul doo añ kon ñun sant nañ yàlla bu Sëñ Muudu noppaloon ngeen wan nu ginnaaw kon du tey ñu xam ni suñ borom lépp loo xam ne maanaam moo ko sàkk moo koy dundal waaye nag kon bu boobaa jaaxle dina am ndax il faut ñu toog réfléchir ba xam lan def taalibe yi ban wan nu ginnaaw waaye Sëñ Muudu bi mu wàccee dafa mel ni taalibe yi bu nekkoon téeméeri junni maanaam juróom-ñeent fukki junni yi ak juróom-ñeent fukk juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ñi ngi ci kër Sëñ Muudu te am na kilifa gu ma wax barki démb ni ma bu ñuy wax mbaaxu mel Sëñ Mor Faasa tax ma ne ko bu sa kàddu di jóg lee nga bari noonu dama bëgg nag ñu xam ne lii ñu bokk ñoo ko bokk kenn mënu koo séddoo man loolu laay baamu fu ma toll xar mii ñu defar nii du sama alali taalibe yi kon koo xam ne sant nga te santoo taalibe yi da ngay am problème dong Sëñ Tuubaa leen fi teg te Sëñ Musaa am Sëñ Saaliw laa toogal mu ne ma mokkal nga alxuraan ma ne ko mokkal naa ko rupp barke Sëñ Tuubaa mbooloo toog ay doomi Sëñ Abdu Xaadir ñëpp a ngi toog mun ma jàng nga lislaam ma ne ko jàng naa ci lu ma mën a jaamoo yàlla laa tontu woon Sëñ Maam Cerno moom Daaru Marnaan Bambey laa ko tontu mu ne ma li nga jàng ci lislaam lépp ña ngi ko jënd ak taalibe bi ma ne ko Sëñ Muudu Baaxum mii mooy sama sëriñ moom laay déglu ndigalam dégluwuma leneen ndigal mu ne ngóor si moom naqari na deret di Sëñ Muudu ne ko lii lay dund te lii mu nekk mooy dëgg ci moom loolee nag ma nekk noonu tey jii lu ma defar ak lu mu mën a doon dafa ma koy def addee Sëñ Muudu Baaxum ndax damaa jàpp ne lu mu am moo tax sama rakk yi ma àndalit jamono ju ne loolu laa leen di wax nañ ànd ngir yàlla ndax suñ keppaar gii ñuy toog ba fi suñ bàyyi di nekk fa lan daan toog di xeeli kafek Tuubaa ñuy naan Sëñ Muudu da daan kafaku njabootam ba nga yaakaar ni jurunu ñun ay rakam lañ ngir bëgg gum bëgg ñu ñeme ko kon nañ boole suñ bopp suñ boolewul suñ bopp dañuy am problème donc mbaa di ngeen di am problème waaye yoonu murid wii amul diwee saa sëriñ amul diwee saa sëriñ sëriñ boo mën a gis te mën koo teral ko ngir yàlla waaye mbaaxumeen gi ku fi dugg di yàq bala nga am at yu néew da nga faatu ndax Sëñ Muudu Baaxum wax na ko nee na bi Sëñ Mor wàccee ma toog am na ñu ma doon xeex saahiriyan ma xam leen waaye avant ñuy daw juróom-ñaari at bàq nañ leen toog nañ fii mu limal ma ñetti téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ni ma ñoom ñëpp bi Sëñ Mor wàccee dañoo dal saako di ma xeex suba ngoon di wuti ay sëriñ di ñëw bëgg maa rey waaye ne ñoom ñëpp jiitu nañ ma tey jii moom mooy ñu doon fexeel fekk na leen am na koo xam dafa suukar am sow def ca malaajoo jox ko doomam ngir bañ gum bañ doomam Sëñ Muudu dama ko daan nettali ne doom ji daa jël malaajoo bi daani barke Sëñ Mor Faasa daal koy naan ba mu jeex mu selandi ndab la jox ko daan ne ko yaay xanaa lii nga bëggoon te mu ne ko waaw mu ne ko su ma rayee ma xam ne liggéeyalu ma Sëñ Tuubaa ne ba mu amee ñetti fan doom ja déewut la xam ne kon maam ruu gi yoru ko yàllaa ko yor kenn yoru ruu kenn yàlla suñ borom moo nu yor man nag du ma gone te su ma leen ko waxee war ngeen ko gëm bari na ko toog fii maa la mag ñi ma fi mag bari na waaye bari na ci koo xam maa la mag ba Sëñ Muudu noppaleeg léegi bët bu ma waay xool xam naa ko waaye du ma xuloo du ma xeex du ma werante waaye nag tooñ ku la deful dara wala ngay dal ci kawam nañ ko def attention parce que Sëñ Mor Faasa du fi bàyyib jaayil waaye Sëñ Muudu Baaxum du bàyyib jaayil njabootam gi Sëñ Abo mii ci gën a doon gone li Ibrahima yi wax soo ko defoon mu def loo ko binduloo ci alxuraan mu bind ko dadaa wax naa sant naa yàlla mi nga xam ne mosunoo tënk sama doom indil ma ko fii di ma ko laaxan kon nag loolu ñun sant nañ ko yàlla ñun tamit ndax mënuma cee dox benn bés te gisuma ñu sax ci xasida ak alxuraan yor seen kurus yi di jaamu yàlla te loolu moom la ñëpp bëgg nañ xam ne nag ala kulli xaal lu toogaay bi neex dañ fi bàyyi ko lu mu naqare dañ fi bàyyi ko lu mu gàtt dañ fi bàyyi ko lu mu gudd dañ fi bàyyi ko fi may daaneele nag mooy yéenoonu teral yàlla na leen yàlla teral parce que teranga sëñ Abdou sëñ Cheikh Mourou Badar Diop daana wax naan ab donga bu amul teranga lu mu diggee duñ ko gëm yoonu murit loo dig sëñ bi te amoo teranga te doo ko jëf sëñ bi danaa day fen dong kon nag yàlla na yàlla may teranga te bàyyi nu fi ñu yàgg fi ba ci kanam ndax nag yàgg fi am na solo daana wax naan benn bés dong dund ko am na solo bi ko tawat ji daaneel man maag aada baaxum dong la am ci njaboot ñii ñëpp ci biir tawat ji leen dund ci leen judd te ñu ngi ni yor ay soxna kon nag ku ne xam na ne tawat taxut a faatu nañ jàpp suñ njort lu rafet xam ne ala kulli xaalin mën ngaa wéri di waaye faatu moom yàllaa ko yor ki tàgge woon Sëñ Amadu Mbàkke am at def ab leetaram tàgge Sëñ Am ba ne Sëñ Amadu Mbàkke Daaru Salaam xalifa Sëñ Muudu Maamun bàyyi koo na fi fii laa toog Sëñ Muudoo ma woolu ma ñëw mun ma indil ma téléphone bi ma indi téléphone bi Sëñ Muudu ni ma composé ma numéro bi Sëñ Am ma composé am baaxu mbuyu mu ne ko waaw xew-xew bi may dégg moom kañ la Sëñ Am ni ko jox ma ko xanaa Sëñ Muudooy woote maa ngi toog kenn nettaliwu ma ko Sëñ Am daan ne ko xanaa xew-xew bi nga dégg mu ne ko waaw mu ne ko saam noonu rek ko def
te mi ngi ci dëkk bii di dund moom nag saak faatu damaa xamul lu mu ci yàkkamti ndax lu ma ko jiitu àllaaxira dana ma fa fekk te bu ñëwee dana xam ne man Amidou mi mënal naa ko lu ko bàyyi mënul ab sëriñam mënalu ko kon nag faatu matière boppam la bu doon xam-xam bu rafet wala judd bu rafet wala diine wala yax bu rëy wala aw tur wala ñime yàlla wala jaamu yàlla ba mu gërëm la sëñ Mor Fass mi du fi bàyyi ko la fi jële sëñ Góora jële fi sëñ Mor jële fi sëñ Muudu moo nu fi jële ñun ñii ñëpp lu xool bi rafet dañ fi bàyyi ko yàlla nu yàlla jàmmal ñun ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah njabootuk Baye Muudu Jeng nag damay am nuyoo bu may ber gi jubluwuma ci ngisal jubluwuma ci ñu defal ma luñ defalul kenn man personnellement ba may nekk Parcelles sëñ Muudu Baaxum moo ma ko wax dama koo tàggu ne ko dama bëgg a dem Ndakaaru mun ma loo fay wuti ma ne ko yëfi ndaw yi may def laa bëgg a eggale ci mun ma yow yàlla di laa natt daa mel ni karaate moom doo ko ba daan may ñaanal ni ma boo demee teg naa la ci loxol Talla Dieng bul umpanteeg moom looy wax na nga ko wax looy def na nga def ak moom yaakaar naa Mor Faarang ci jotaay bi wala Talla Dieng waaw ak Mama Gueye mi ak Gumba Amar mi ànd na ma ak ñoom dëkk ak ñoom ay lu mat ñetti at ba ñeenti at kenn musu cee xëy suba wan ma kanam goo xam ne jar na man ma tuxu dem feneen te am naa fu lay ku ma ca wanoon kanam gudul noonu ma génne bu ma suñ Muudu ne foo ne ma ne ko Talla Dieng damaa muy jàmm moo tax ma génn moo tax nag kon presse dafa doon loo xam ne lu doy waar la kon nag ki nga xam ne moo ko sumb te yàlla dogal mu bokk ci njabootu kër gi suñ ko ñaanalee ngeen di déggit ñaan ngeen nëbb ko ëpp ndax li ñu yéene suñ bopp rek lañ yéene ñëpp sama ngeganaay lii de waxtu wu ma léemoo ba tëdd ci su ma sañoon bis set su ma xëyee dégg ñun ñëpp yokku na yàlla suñ borom laa ko seere kon nag man bu saa bët xonge yéen laay gis mais bu seen bët xonge man ngeen di gis Abdou Gueye mi nag am na lu ma ko tontu ngor damaa ñëw place am mu ne ma yaakaar naa de sama place bi yaa ngi fi doog a teg sa tànk daaw jéeg ma ne ko waaw mun ma su ma sañoon mu bari ma ne ko waaw suñu Abdou loolu de moom mel na ni ñi ko sàkku bari na waaye loolu moom du yomb man du ma dem place kenn ba suñ Muudu noppaloo ba léegi nag téléphone yaa ngi mel ni tuleeg mal looy def daaru génnal doxantu ji génnal defi nangam li war ci man ñi ngi koy def te Sëñ Tuubaa bàyyiwuma si yàlla bàyyiwuma kon naa toog fii ñu mbaba waxtu wu ma waree génn rek génn yàlla nu yàlla jàmmal. waaw kay jërëjëf Ba kon léegi mën nga def ñaan comme ni nga ko waxee rek ndax taalibe bi ñoom yow lañ fi nekkal yow ñoom nga fi nekkal ku ci bi neen rek la ca war def nañ ko asalaamaaleykum la defal ñaan xaw naa baax nangu leen tàllal leen min baaxul min baaxul ak Cheikh Mor waaw yàlla sëñ bi dimbali rek jërëjëf waaw jërëjëf waaw jërëjëf waaw dafa bokk ci loolu ngay laaj ak sa jërëjëf waaw jërëjëf waaw yàlla barkeel waaw jërëjëf waaw li ma wax doo lay jël ndox daa war sax mën nañ leen a dëkkale Toora nag sëñ Xaadim waa Toora ñëw leen fii nga xam ne yéen da ngeen a bokk ci daaru maanaam yéenay daaru mboolem ñi fi ñëw ñëpp ñun ay donga lañu fi waaye yéenay daaru waaw ndax tey jii bu ñu nee sëñ Mor Fass ay mbokkam fan lañu Toora la ñuy wax bu ñu nee tey jii sëñ Cheikh mii tey ay mbokkam fan la Toora la ñuy wax kon bu waa Toora dee bàyyi Toora ànd ak waa daaru du ñëw di def bis bii Daaru Bakhoum TV na ci am mbégte tey comme ay mag ngeen te am ngeen lu ngeen ci mën a sànnit ñu jox leen kàddu ngeen am lu ngeen ci dugal te ngeen ñaanal nag sunu site bii jëm ca kanam ndax day doog a tàmbali te dañoo bëgg mu yegg foo xam ne bii ni rek média nga fay yegg suñu borom yàlla yeggale ko fa ci barkeb Seexul Xaddim barkeb Daaru Bakhoum Toora noo ngi ko tënk ci sunuy sët ak sunuy doom ak sunuy jarbaat maa ngi mbay gii mi daanaka bu dul suñu bàcc ñenn fi mag bëriwul waaye jël nañu kàddu gi dénk ko sëñ Sidi mi nga xam ne moo di suñu seet lu mu jotal rafet na. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah wax ji rafet na jotaay bi rafet na matale na sëkk xel dal na ci itam ndax tur wi nga ko tudde ak suuf si na taxawal su na seen xel dal ca kanam rek ngeen jëm soob yàlla ñun amul lu daarul amul lu Toora ndax Toora mooy kër ndey waaye nag ñun dañoo xool yooyu yëpp ñun ak taalibe rek la ñuy doxee ak taalibe rek la ñuy doxee rafet na ni leen fekkat mag ñi di ko doxee dañuy jéem waaye fa mag ñi àggan mën nu faa àgg xam naa ne yombul ndax nett nañu ba tàyyi suñuy maam jóge nañu fii daaru ak ngoon ñëw Toora yàq reer ba andi daaru am na fa amati suñuy maam nett nañu ko kon daal rafet na yàgg na yàlla na gën a yàgg yéen itam noo ngi leen di ñaanal fépp foo xam ne des na fa dégg média rek yàlla na ñu ngeen ko sut ci barke Cheikh Mor Fass jërë ngeen jëf yàlla na yàgg
baax na gisaakalaa. sëñ Mbaye Gueye wax ak yéen Toora. waaw sëñ Sidi li nga wax lépp dëgg la waaye alaaji ku yor rajo bi ñu ni dooy bàyyi Modou Dieng kon yaakaar naa ne kooku lu ko bàyyam defal la ndax man dégg naa ci sama ngone ñu ni bàyyam bu mosaa di jógee bu jógee fii di jëm Dakaaru nee na bu ngoon jotee mu rey lu mat fukki ginaar ak lu topp bu asamaan setee balay xëy dina woote ndekki ñëpp añ reer ci ba ndekki ci ba regg mu soog a dem Dakar ak lu mu naaj nag loolu lay def yoone yi mu dem Dakar yëpp loolu laa dégg ni moom ko kon su ku def loolu teral waa adduna si yëpp ba tey jii nga ñëw fii Daaru Bakhoum di sa doom di def lii kon xam nañ yokkute am na moom mii noo ngi koy ñaanal kon moom lii mu nga xëy moom la teg bëtam teg ci ab tànkam di ko doxal yàlla kaweel ko njortam waaw te bàyyil ko fi magam yee muy sëñ Talla Dieng ak sëñ Ibrahima Dieng waaw ndax ñooñu moom ak Laay Dieng ndax ñooñu moom man samay gaay lañu moom waaw ñooñu moom samay gaay lañu moom sant naa leen bu baax a baax fu ma nekk ak fu ma nekkut waaw kon sëñ bi ñoo ngi la ñaan yàlla teg ci yow loxo barke sëñ Mor Fass kon jërëjëf sëñ Alla jërëjëf kàddu yi mat na loolu la waa Toora doon jottali jërë ngeen jëf yàlla na ngeen gudd fan te wér te yàgg koo teewaay déwén barke Cheikh Khadim kon sëñ Alla ji jërëjëf mën nañoo kii ba ca kanam rek mën a yeggale liggéey bi de waaw jërëjëf yaa demal sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu